doom moo gën a foor gën a riis ci xolu doomu aadama rawatina bu dee kenn ci ñaari way juuram. li gën a tiis doomu aadama mooy mu gis doomam di dund lu metti ci kanamam. kon lan moo war a doon sa yëg-yëg bu dee li ko nar a faat ci yow la war a bàyyi ko. lii mooy li yàlla natoo Seydina Ibrahima alayhi salaam ba mu ko digalee ngir mu rendi doomam jii di Ismaayil. loolu mi ngi xew ginnaaw bi mu doonee waxambaane bàyyam bëgg ko loolu am yaakaar ci moom. lan la Ismaayil la def ginnaaw ba mu yëgee ni baayam dafa jot ndigal ngir rendi ko. lan la seytaane def ginnaaw ba Seydina Ibrahima dogoo ngir jëfe ndigal la. lan moo waral sànni jamra ak lan moo waral tabaski. ci vidéo bi des na leen ci leeral lu bari ci natt boobu nga xam ni yàlla teg na ko xaritam boobu de Seydina Ibrahima alayhi salaam ak doomam Ismaayil. waaye bala ñoo tàmbali bul fàttee abonné ak appuyé ci cloche bi ngir nga mën a ànd ak ñun ci lépp lu yees. ginnaaw ba Seydina Ibrahima àndee ak soxnaam soosu di Saara diir bu yàgg bëggoon nañu takk ndeer waaye yàlla dogalu ko ndax kii di Saara yàlla daf ko nattoo woon li ñuy wax jaasir maanaam mënul woon a am doom. ci noonu amoon na liggéeykatam bu baax bu ñuy wax Hajara. yéene gi mu yéene woon Seydina Ibrahima takk ndeer taxoon na mu sàkku ci moom ngir mu jël Hajar comme soxna. ginnaaw ba loolu amee ci la yàlla may Seydina Ibrahima doomam Ismaayil ci soxnaam Hajara. Seydina Ibrahima nekkoon ku bëggoon loolu Ismaayil am yaakaar ci moom. mu paase diir bu yàgg ci yar ko ak xamal ko diine ak def ci moom ay jikko yu sell ba Ismaayila màgg war a jàppale ay waajuram ak wuutu baayam. waaye benn guddi ci guddi yi ci la Ibrahima gént di rendi doomam ji di Ismaayil. ci la tiitee ci ay nelaw jub di jéggalu yàlla di julli ak di muslu. mu tëddaat ci ñaareelu yoon bi géntaat di rendi doomam ji di Ismaayil. mu jugaat di jéggalu yàlla ak di muslu. mu tëddaat géntaat même gént gi. ci la xamee ni doonul ay gént waaye lu ko boroomam sant la ngir mu jëfe ko. comme niñ ko xamee yenent yàlla yi seen gént mooy seen gis. kon yàlla digal na Seydina Ibrahima ngir mu rendi doomam ji nga xam ni moom la gën a bëgg ci àddunaam. loolu mooy natt bi gën a màgg ci natt yi nga xamante ni yàlla teg na ko Seydina Ibrahima alayhi salaam. waaye Seydina Ibrahima musta xalaata dellu ginnaaw ci jëfe ndigalu yàlla. ci la tàmbali di xalaat naka la war a def ak naka la war a xibaaree doomam ak soxnaam bi la xibaar bu tiis. ndax day xibaar doomam Ismaayil wala day jëfe ndigalu yàlla lu dul mu koy laaj. lan la Ismaayila di def bu yégee ne baayam dafa jot ndigal ngir rendi ko. ndax day daw génn réew mi wala day dellu ginnaaw ci ndigalu yàlla wala day toog jëfe ndigal li. ginnaaw ba Ibrahima delloo woona doomam Ismaayil ngir xibaar ko li ko boroomam digal. ci la ko waxee ni yow sama doom yàlla sama boroom kat daf ma digal ngir ma rendi la lan mooy ci sa xalaat. comme ni ko yàlla nettalee ci alxuraan. falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qaala ya bunayya inni araa fil manaami anni adbahuka fanzur maadha taraa. xibaar bi yegg na ci Ismaayil nekk mbetteel lu rëy ci moom. Ismaayila nekkoon koo xam ni yàggoon naa topp ndigalu yàlla te mësta wuute ak waajuram ci lenn. Ismaayila ci la àndee ak muñ ak nangu ndogalu yàlla. ci la ko waxee ni yow sama baay defal li la yàlla sant dinaa nekk aji muñ te bul mës a jaaxle ba faaw. comme ni ko alxuraan nettalee. qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina as-saabiriin. Seydina Ibrahima ci la dogoo ngir jëfe ndigal li ginnaaw bu mu ci dëppoowee ak doomam Ismaayil. ci la Ibrahima jëlee Ismaayila ànd ak moom fu sori ngir jëfe ndigalu yàlla. ci jamono jooju ci la seytaane ñëw ngir dëddale ko ak jëfe ndigalu yàlla. ci la ko Seydina Ibrahima sànnee juróom-ñaari xeer ya nga xam ni sànni jamra ca la cosaanoo. jamono jooju Seydina Ibrahima mu ngi yëg ab tiis bu tar ba nga xamee ni dara desul lu dul jëfe ndigal li ci la Seydina Ibrahima jëlee paaka
teg ko ci putu doomam jooju di Ismaayil ngir rendi ko. ci jamono ja muy rendi ci la yàlla yónnee Jibril alayhi salaam ngir mu wuutale ko am xar moo xam ni moo ngi bàyyi ko ci aljana. ci la Ibrahima rendee xar moom nga xam ni moom la ko yàlla ndokkalee ngir yéene gi mu amoon ci jëfe ndigalu yàlla ak réussir gi mu réussir ci natt boobu nga xam ni yàlla teg na ko mook doomam jooju di Ismaayil comme ni ko Alxuraan nettalee. naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ar-ru'yaa innaa kadhaalika najzil muhsiniin fadaynaahu bidibhin 'adhiim wa taraknaa 'alayhi fil aakhiriin salaamun 'alaa Ibrahim. ci la Ibrahima xewloo ci xar moomu sarax ci way ñàkk yi ak dëkkandoo yi santee ko boroomam bi ko wuutale ak doomam jooju di Ismaayil. loolu nekk li nga xam ni moo indi feetu tabaski ci islaam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. sunnu biha sunnata abikum Ibrahim. bis bi mujjee doon feet bu màgg ci islaam. bis boobu sopp nañ ci képp ki jullit mu tur deret santee ko yàlla ak màggal ak fàttaliku Seydina Ibrahima ak doomam Ismaayila alayhima salaam. wa sallallahu wa sallama wa baarak ala Seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàttee abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.